waaw maa ngi leen di remercier bu baax parce que élection yi c'était des élections yu cantonales la c'est-à-dire élection dëkk la dafa am loo xamante ni dafa am réalité et réalité bi mooy waa dëkk bi seen bopp ñooy tànn exactement kan lañ bëgg mu nekk donc loolu dafa laajoon liggéey boobu nag yàlla def na peut-être commencé nañ ko un peu tôt ñu koy commencé peut-être mois de février daaw la ko commencé avant koor gi fekk na déjà ñu nekk di ko dox boobu temps jëloon nañ initiative bi pour war ko def mais waxuñu ko déclaré wuñ ko dañ ko denc di ko liggéey nag ñoo seet gox goxaat yëpp ñu ci nekk ñu dugg ko seet leen xam lan moo fay ay tawat lan lañ fa war a def lan moo fa manqué ak lépp loo xam ne rek war nañu nekk seen bëgg-bëgg ñu seet naka lañ ciy taxawee loolu moo ñu dal si ñoom moo tax que ñu def campagne bu ni mel campagne bi def aussi damay wax ne que on a fait li ñu def ci ay meeting bari na parce que ñun déjà avant pré campagne ñu commencé ñun defe naa ni li ñu meeting ëpp na 150 meeting mais loolu yëpp dañ ko def dans la discrétion parce que defuñu ci ay xew-xew jaarul si Facebook jaarul internet jaarul fenn parce que dañu defoon consigne comme quoi que ni bu dara génn dans le net parce que bu dara génnee dans le net nit ñi dinañ teel a xam ne ñëpp ñu ne bu dara génn dans le net nañuy def ay activités mais sans pourtant ñu filmer ko sans pourtant ñu génne ko li ñuy def yëpp nañ ko def dans la discrétion donc loolu lañu def on a fait lu def des activités pendant 1 an sans ñu génn fenn donc loolu lañu def vraiment on l'a réussi parce que résultat yi rek moo ñu won ne que on a réussi parce que premier test bi ñu njëkk def mooy bi ñuy def jour d'investiture bi on a attendu 3 jours on a attendu le mercredi pour dire aux gens mercredi ne leen samedi la ñuy def investiture donc bi nit ñi déplacé woo rek nañ comprendre ne que c'était bien on s'est dit que donc on peut continuer donc on est sur la bonne voie donc loolu moo ñu jox vraiment base di tax ñu ne xamoon ne que on allait vers une victoire mais comme politique il y a jamais de certitude mais amoon nañu yaakaar ne bon nañ def parce que liggéey nañu ko parce que politique aussi du loo xamee ne que dañuy xëy si ba rek def ko donc on a travaillé ensuite on l'a pas fait seul comme ni ma waxoon sax on l'a fait avec des partenaires ñoo xamee ni que kenn ku ci nekk mën nga yore mairie kenn ku ci nekkoon candidat désister sa candidature ñu topp sama ginnaaw donc loolu aussi dafa am importance pour nga xam ne que du man kenn c'est une équipe qui a travaillé dans la discrétion c'est une équipe qui a fait pour que ñu am victoire bi ñu am tey parce que bu doon man kenn rek la peut-être du demee ni mu demee parce que kon faayit na bari mais équipe bi kenn ku ci nekk am na loo xam ne yaa ma ci gën a aay kenn ku ci nekk aussi ensuite di gën àndu nawle kenn ku ci nekk boo teg ci loo xam ne du yoon dañ la naan li nga tegu nii du yoon donc vraiment def nañu vraiment campagne bu rafet amul xeex amul xuloo yenn ñoo kenn dara bu ñu gis leen cortège buy ñëw sax ñun dañuy taxaw bàyyi cortège yi jàll pare ñu doog a dem parce que on s'est dit ne bu ñu fi jotee kenn bu ëllëgee ñun la ñuy tudd donc on s'est dit que donc duñu def dara vraiment on l'a fait tendance yi nag comme ni ma la waxee léegi ba fii may wax ak yow gisaguñu benn bureau de vote bu ñu gagné au moins def naa benn bureau de vote wala 2 bureaux de vote laa gis ñu gagné donc on a 85 bureaux de vote 85 bureaux de vote nag boo ci gagné 2 war a mën a yaakaar ñun ñi gagné au moins une 80 yoo xam ne c'est sûr ak marge bu xaw a confortable suñu xel war na mën a dal donc actuellement ñi ngi xaar gars yi dem nañu au niveau du tribunal pour la certification des titres parce que lu ci nekk aussi day jaar yoon donc procédure mi ngi jàll mais sur le terrain ñun xam nañu gagné nañu ça c'est la réalité du terrain c'est la réalité de la population tout le monde sait que gagné nañu bu ñu gagné woon gagné bu ndaw sax xëy na mën a tiit naan gars yi mën a ñëw mais am na loo xam ne kenn mënu koo jubbanti ndax loolu mbiru yàlla la yàlla moo def de telle sorte que ni que vraiment mënuñu wax écart bi daal tubaarkàlla ñu ngi sant yàlla parce que mënoon nañu ko def aussi duñu am écart bu ni mel wala mu nekk loo xam ne xaw na dëgërante mais ñun xamoon nañ au fond que ni bu ñu àggee ci urne yi du demee ni ñoom ni ñu ko yaakaaree malgré nag comme ni may wax tout le temps il y a eu beaucoup de choses qui se sont passées vraiment te loolu aussi dafa indi réflexion day indi réflexion bu baax parce que ñun dëkk bi rek moo tax ñuy def donc bu ñu gisee ñoo xamee ni que jël nañu xaalis bu ñu toll wala bu ko ëpp jël ko distribuer ko ci dëkk bi rien que pour falu te mënuñu ko woon def ci dëkk bi avant donc ñun pour ñun loolu c'est un problème donc nit ñi kenn ku ci nekk nag dafa am nooy demee ñun ay taalibe lañu
damay insister tout le temps di ko wax ñun taalibe lañu te dëkk bi taalibe moo ko mu def dëkku Alaaji Malick la bu neexee dëkku Alaaji Malick la bu naqaree dëkku Alaaji Malick la kon il faut ñu defar ko pour ñu defar ko nag li mu laaj dañ ko koy jox ba mu jeex parce que ñun loolu lañ gëm bu jaree wuti dañu wuti bu jaree lijjanti daañu lijjanti mais duñ ci def lenn lu dëng ndax suñu diggante ak suñu borom lañ ciy teg bu boobaa parce que ñun loolu lañ gëm dañu gëm ni boo nekkee taalibe war nga mun defar ci dëkk bi loo xamee ni bu ëllëgee xadara bi dina si jariñu keneen dina si jariñu parce que man bëgg naa bu mu ñëwee gàmmu ku fi ñëw gàmmu nekk bu mel ne comme ku nekk màkk loolu laa gëm ma nit ñi ñëw gàmmu ñu nekk ci ay kaw ñu nekk suuf donc ñun am nañ kii on a fait un programme exceptionnel programme boo xam ne comme ni ma la ko waxee léegi programme bi ñun on l'avait conçu au départ mais mujj gi dañ ko jël ay doomu Tivaouane yoo xam ne ay experts lañu ay super experts lañu ñu jël leen ay consultants internationaux ay experts ñu jël document bi joxaat leen ko ñoom ñu toggaat document bi xool ci li ci baax ak li ci bon yëpp defaraat ko si biir dugal ko si biir loolu aussi lu am solo la bii des ñun dañu yëkkati niveau wu daara dans ce qu'on a fait parce que pour ñun daara dafa am importance ci dëkku Alaaji Malick parce que mënuñu def loo xam ne ni daara bi c'est pas important mënul nekk daara mu war a jiitu ñun ci commune bi ñu nekk parce que commune boo xam ne ni dëkku xam-xam la ñi fiy jàng ci xam-xam wala ñi fiy jàng pour jariñu ëllëg bari nañu mais gisuñu ko leen soutenir gisuñu ko leen teg ci benn yoon vraiment loolu moo tax vraiment am na loo xam ne mënuñu ko expliquer ñu ngi leen di gërëm vraiment di leen sant parce que affaire yi dafa xat tey duñ fi mën a interview comme ni ngeen ko bëggee ndax xat na. mais sortant bi tey jii lan nga koy wax comme tendance yi def na ni yaa gagné élection bi. mais man aw ma dara lu ma ko wax xanaa ñaanal ko rek l'essentiel amul lu ma ko wax li ma doon wax rek mooy daal am na yéene liggéey na certes y a pas de problème mais yéenam pour ñun dafa ndaw li mu yéene Tivaouane pour man dafa tuuti man foofu laa jàppee. yéene bu ndaw la am ñun yéene bu mag la ñu am yéene bu mu am peut-être yéene moom dafa yéene 1 million Tivaouane ñun milliard lañ ko yéene foofu la coow bi nekk amul feneen kenn ku nekk sa niveau ñun niveau bi ñu nekk ak niveau de réalisation bi ñu bëgg a Tivaouane ñëw moom defe naa ne amul capacité dawal ko kon na bàyyi keneen dawal loolu la yàlla def léegi na bàyyi ñun ñu dawal ko.